bismillah ñi ko yittewoo li gën ci dundu doomu aadama tey tukki ci meññet yi ñore fii ci sunum réew Mbay Business ci produit yu naturel yi seen coono jeex na mi leen andil lem original bàyyi ko ca diwaanu Casamance andil leen diw ñor ak diw tiir gu naturel gu kenn raxul dara kulukulu liquide miracle bi ñëpp di wër tiir gu kenn raxul dara lii nekk ay produit yu naturel bàyyi ko ca diwaanu Ziguinchor Mbay Business loo ci bëgg woo ko ci 70 613 95 18 wala nga woote ci 76 907 41 67 ak Mbay Business produit yu naturel yi bàyyi ko fii ci sunum réew ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. waa kay Oustaz Bourhane ñu ngi lay delluwaat nuyoo bu baax ak ziyaara di rafet lu baax ni émission bi doxe am na solo lool macha allah. waaw kon tomb bi nga njëkk wax xam naa kon ci la ñuy ñëw mooy sëriñ bi ak bëgg gi nga xam ni moom la bëgg weeru koor. weeru koor day woowe weer wu am solo yoo xam ne suñu borom da koo tànn ci biir weer yi ndax buñ jëlee yeneen jaamu yàlla yi lu mel ni julli ak lu mel ni koor ak lu mel ni natt azaka ak xaj ak màkk yu mel noonu manis naa wax nit ki bu ko defee nañ ko santaani xëy na bu ko suñ borom di fay da koy jaarale ci ndawam da koy jaarale ci ndawam kooku fay ko tuyaaba waaye koor nag moom suñ borom dafa wax ni man maa ko moom as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor suñ borom ci bopp nee na man maa moom koor te maa koy fayal sama bopp kon suñ borom ci bopp moom moo njëkk a bëgg weeru koor. beneen ci des suñ borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ni kullu laylatin fi ramadan yaatiqullahu sittu mi'atu alf maanaam weeru guddi gu nekk ci ramadan suñ boroom day goreel juróom benn téeméeri junni ci ay ñoo xam ni sawara maanaam lañ waroon a dem suñ boroom goreel leen ba duñ dugg sawara kon loolu day wane bëgg gum ko bëgg. beneen ci des nee nañu bis bi nga xam ne moo mujj ci weeru koor itam Yonent bi wax ni suñ boroom day maanaam lim bu toll nii ba nga xam ni moom la doon goreel bis bu set ci ramadan dañuy wax ni lim bu toll noonu dana ko goreel ci bis bi nga xam ni moo mujj ci ramadan kon loolu day wane nga xam ni ñoo xam ni sawar lañ ne fa lañ ne bis bi nga xam ne moo mujj ci ramadan suñ boroom dana leen génnee sawara te loolu lépp boo ko boolee bu ma juumul day nekk 18 millions ci ñoo xam ni ñii sawar lañ waroon a dem ñii nekkoon sawar suñ boroom génnee leen fa. kon sëñ bi nag boo boolee yooyu yëpp day mel ni ngëneel yooyu nga xam ni moom la weer wi indaale mais naa wax ne loolu mën naa tax sëñ bi bëgg koor gi bëgg weeru ramadan. beneen bi ci des tey jii buñ xoolee guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi itam ci biir ramadan la ne masalan boo jëloon laylatul qadri nee nañ moo gën junni weer laylatul qadri boobu mi ngi nekk ci biir ramadan nga xam ni guddi la goo xam ni bu fekkee jaamu yàlla fexe nga ba dàkk ko ci biir weeru koor ba fekkee ko da ngay mel ni ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ndax suñ borom moo ko wax laylatul qadri xayru min alfi shahr. sëriñ bi itam nekk koo xam ne dafa bëgg weeru koor lool ndax mi ngi wax ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adati. sëñ bi dafa mel ni ku am ak gan gum namm lool di ko teer naan ko dalal ak jàmm ñi ngi lay namm lool kon loolu day tegtale
bëgg gum ko bëgg mi ngi wax itam ni mukarraman bi qira taati wassadadi mu ni moom day berndeel weeru koor waaye bu koy berndeel mi ngi koy berleende ak njub ak topp yàlla mu nekkoon weer wu mu bëgg lool ndax mi ngi wax ni shahida lii shahru siyaami wa rabii bi xubbi allaha wa zaxzaxa almabii nee na weeru koor ci boppam seereel na ma ak weeru gàmm ñoom ñaar seereel nañ ma bëgg gu ma bëgg yàlla ba tey sëriñ bi ngi wax ni day tegtale samadu qad awsaltali fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi faydan sëriñ bi ngi wax ni li ma doon wut di ko sàkku ci sama boroom ci weeru koor la ma ko suñ boroom joxe te bokk na ci xéewal yi ko suñ boroom jox ci weeru koor mooy jox gim ko jox al werdul maxuuz ndax sëriñ bi ci njëlbeenam dafa jaar fi ñëppi jaar jàng téereb yàlla bi di ko jëfe jàng xam-xami diine yi xam ko xam gu leer di ko jëfe ni jullit bu nekk di tàmbale aw yoonam dox jëm ci boroomam kum xam ni yow ku jege yaa ngi gëstu ci wàllu yàlla itam mu fexe xaritoog yow fexe am ak yow relation daal lay jël ci yow wért ba képp koo xam ne man nga ni jamononte nga ak moom rek man nga ni daanaka sëñ bi fexe na ba am ak yow relation boo amee wérd mu laaj la wérd jël wérd wi di ko jëfandikoo wérd wi mu njëkk a jël mooy wérdu qaadir ndax ci la waajuram nekkoon waaye jëfandikoo na wérdul tiijaan jëfandikoo saadaliya jëfandikoo ko ay at waaye dafa dem ba jëmmi jamono aw maram ci boroomam jéggi dayo lool ba ñam jamonoon teeloon lañ ko daan jox ci ay rootukaay ci ay wérdaki ay dogaki yooyu yépp dem na ba xam ni loolee mënatu koo màndal yooyu yépp mu bàyyi ko teg ko fee dal di nekk ci jaaxle gu rëy ndax day mel ni ku nekkoon ciw yoon yaa ngi nekkoon ciw yoon ànd ak ay nit di tukki nga dem ba ña nga àndaloon raw nga leen te it mënoo ñàkk a dox jëm ci kanam mu nekk ci jaaxle gu rëy suñ borom nag daal ni ko jëlal alxuraan def ko muy sa wérd nga jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy sa wasila loolu lay wax ni hadaani ilahi baadama kittu halika naam bi jaahi alladi qad zayyana al ujma wal urba naam yàlla suñ borom ci boppam moo ma gindi ginnaaw bi ma nemee ba nara sànku yàlla suñ borom moo ma gindi daal ni ma jëlal alxuraan def ko muy sa wérd jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy sa wasila loolu lay wax ni uaahidullaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil mustafa baabi thawab kon dafa dem ba jëmmi jamono lim amoon ci aw mar ci boroomam ñam jamonoon te la wérd yañ ko daan jox mënatu koo màndal mu dem nag ba jëmmi jamono mu jël yépp teg ko fee jàpp ci alxuraan def ko muy wérdam mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy wasilaam waaye nag bi mu nekkee ci tukkib géej gi dafa am ay jamono yoo xam ni suñ boroom ci boppam moo ko joxal boppam wérdul maxuus waaw mu jaar ci jibril jaar ci yonent bi ñëw ci moom mu joxal ko wérdul maxuus te wérdul maxuus woowu dafa mel ni dafa làmboo mboolem wérd ya nga xam ni ñooy wérdul qaadir ak ay wérdu tiijaan ak wérdu saadili yooyu nga xam daana ko jëfandikoo yu yëpp day mel ni wérdul maxuus am na lañ amoon ba am ca loo xam ni sax ñoom amuñu ko ba noppi suñ borom ci boppam joxaat ko wérdu yooyee yam daan jëfandikoo mooy wérdul qaadir ak wérdu saadili ak ay tiijaan yi yooyu yëpp mu joxaat ko jox ku yees jox goo xam ni dafa jóge ci seeni borom ñoom wérdu yooyee kon loolu day taktale xéewal goo ay xéewal yoo xam ne suñu borom defal na ko ci biir weeru koor kon wérdul maxuus bi nga xam ne sëñ bi
wax na ci ay ngëneel yu bare bari ci koo jëfandikoo nga xam ne daanaka lépp alxuraan la nee na wérdu woowu suñ borom mi ngi ko joxe ci weeru koor kon loolu dafa tax sëriñ bi bëgg weer mooy da cee am xéewal ay xéewal yoo xam ne xéewal yu rëy rëy la xéewal yu rëy rëy la ba tey bokk na ci bëgg weeru koor mi ngi wax ni ajran kabiran wa thawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana na jaza ne suñ borom jox la ma ay xéewal ak ay tuyaaba yu màgg a màgg jox ma lim ma digoon ci biir weeru koor bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci biir weeru koor itam mooy mu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan ci jamono yoo xam ni dafa nekkoon Tuuba doon def al i'tikaaf ndax sëñ bi nee na Tuuba dama ko sanc rek ngir jëm yàlla sëncuma ko ngir topp baaxi maam mel ni fa say maam sancoon nga ñëw di ko dekkal sëncuma ko itam ngir bëgg fu ma sàmme nee na yéene ci tax ma sanc Tuuba daal mooy dama ko sanc rek ngir jëm yàlla bi mu ko sancee itam mu wutoon fi ay kër am kër goo xam ni da ko tuddee daarul Qudus nga xam ni yenn saa yi dafay ne am kër gum tuddee daarul manaan am daarul minan am kër goo xam ni ba tey moom la tuddee daarul manaan nga xam ne yenn saa yi bu nekkee kër gi muy def nekk kër gi muy nekk muy daarul Qudus di fa def ay jaam yàlla am yenn saa yi mën na faa toxoo ngoon gi daal fay toxu dem ganeen kër mel ni mu dem daarul minam bu demee daarul minam itam mën na faa nekk ba ay guddi mu toxoo fa dem daarul manaan nga xam ni kër gu ci ne am na ay xeeti jaamu yàlla yu mu fa daan def yàlla dogal nag am weeru koor woo xam ne dafa nekk këram gi nekk daarul Qudus di fa def ay i'tikaaf di fa def ay jaamu yàlla foofee nag la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo jëhran mu gis ko yaqazatan la man amatan bi mu ko feeñoo foofu nag dañuy wax ni ci loolu sax moo waral ak génnam tubaab yi yóbbu ko Gabon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko yow de dafa mel ni li ñuy wax darajay xutb dafa mel ni fi mu toll nii sa digganteem ak nga àgg fa 3 weer la waaye yow nag da ngay sama waay mën nañ la ko tëbal nga àgg fa tey sëñ bi ni ko man daal ñi nga àndal nii boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga koy feeñee dafa ànd ak ahlu badar sëñ bi ni ko man daal ñi nga àndal nii mooy ahlu badar ñii ci ñoom laa bëgg a bokk yonent bi ni ko loolu moom mënta nekkati ndax ñu baree bari fii nga àgg nii ma sañ àggoon nañ fa mooy dem ba gis ma ànd ak ahlu badar nii waaye nag lay tax ñu mën a bokk ci ahlu badar su ma leen ko waxee daanaka duñ ko man wala imma sax am na ñoo xam ni wax naa leen ko bañ nangu ko jéem nañ ko waaye fa lañ jaare yàqule te yow nag da ngay sama waay bëggalu ma la loolu sëñ bi ni ko man daal sama ruu laa xamul lu mu àttan waaye bu sama ruu buñ ma ko mënee garanteel man luñ ma mën a teg rek ci ay nattu ak métital nangu naa ko ngir ma mën a bokk ci ahlu badar loolu moo waral ak tubaab yi yóbbu ko Gabon ndax loolu moom sababu baatin la mooy feeñu gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu sababu zaahir bi nag mooy jaxase gi ñu ko jaxase ak tubaab yi ba ñu yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at yoo xam ni daj na fa loo xam ni lu métti métti la waaye nag loolee mu bëggoon suñ borom moom mujj na ko jox mi ngi wax ni shahidanillahu bi ahli badrin yàlla seereel na ma ni ma ci ahlu badar nga bokk kon gis gi gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba loolu xeemeem loo ko mu bëgg a bokk ci ahlu badar loolee mi ngi ko amee woon ci biir weeru koor yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee day tegtale sëñ bi bëgg gum bëgg weeru koor kon xam naa bu fekkee tomb bu njëkk bi moom loolu lañ ci waxoon loolu lañ ci doon bëggoon a wax mooy bëgg weeru koor kon xam naa sëñ Burhan bu fekkee ni jekk nga rek kon man ngaa junj ñu ñëw ci tomb ñaareel bi incha allah. waa kay Oustaz Burhan ñu ngi leen di delloowaat am nuyoo ak ziyaare bu baax a baax kon xam naa dañuy dikk ci tomb bi nga xam ni mooy tomb juróomeel bi mooy sëñ bi koor gi nga xam ni moo ko fekkoon Mayomba li taxoon ñu yóbbu ko fa rek mooy bëgg fi jële bakkanam ndax tubaab yi dafa am ab système buñ bëggoon a doxal ci réew mi
mooy bëggoon a soppi ñëpp ay nasaraan te loolu ñu xam ni bu fi sëñ bi nekkee def ab wooteem ni nga ko bëgg loolu du mën a ne ndax sëñ bi moom sax mi ngi nettali ci biir ay mbindam ni bu fekkoon ni de tukki bi ma tukkiwuma ko kon de ñépp ci réew mi danañ nekk ay nasaraan ba ci mën mi sax nee na man sëñ bi dinaa nekk am nasaraan gis nga kon loolu doy na waar te nee na bu fekkoon ni nekkoon naa am nasaraan kon nit la daxaltu naar sëñ moo ko bind dena bu fekkoon ni tukki bi mu tukki defu ko ñëpp tubaab yi dana def ni dana leen soppi ay nasaraan ba ci man nee na danaa nekk am nasaraan te nee na la daxaltu naar kon tukki bi ëppoon naa bañ am tubaab bi nag biñ ko yóbbu foofu liñ ci jublu woon rek mooy jële fi bakkanam ndax Mayomba dafa nekkoon benn île maanaam foo xam ne ndox moo ko wër te it foofu amul ay jullit sëñ bi it amul daanaka loo xam ni dara du ko fekk daal amul ku benn soppeem bu fay ne amul ku koy wettali tubaab yi itam daawuñ jëflanteeg moom ci yërmande ba ci état ba fa nekkoon daawul jëflanteeg moom ci yërmande ëmbaluñ ko woon genn cofeel saa buñ xëyee ñi ngi def ci loo xam ne day jëlee ba kanam te moom it soxlaal leen dara amul lu koy dikkal amul dara du aw ñam du ndox du dara waaw nga xam ni kon ci dund gu métti la nekkoon loolu tax sëñ Basiiru di wax ni kaana du faqrin mudqi'a nee na sëñ bi ci ñàkk gu métti la ne woon bi mu nekkee Mayumba kon loolu day tegtale ay coona yu métti yu mu fa daan dem dëkk ba it nekk dëkk boo xam dëkk bu doy war la mooy Mayumba jamono yooyu ndax dëkk la boo xam ne amul ay jullit ba ci ñoom sax dañuy yéemu ci buñ gisee nit kuy julli dañ koy yéem dañ koy reetaan waaw gis nga kon dafa nekkoon dëkk boo xam ni dëkk bu doy waar la te sëñ moom tubaab yi soxlaalu leen dara ndax mi ngi wax ni yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini nee na su ma soxlaa dara yàlla mi jeexalul dara laa koy ñaan waaye duma ko ñaan ay tubaab wala ma koy wayaanu ci ñoom kon nekkoon na il boo xam ni il bu métti la ci moom dafa am nag koor goo xam ni daf koo fekk Mayomba koor googu koor gu métti la woon ci moom ndax boobu sëñ bi yorul dara du aw ñam du ak naan du ab xaalis kon jamono yooyu boole ko nag ay métital yuñ ko métital bu la fekkee ci weeru koor dana métti lool sëñ bi sax mi ngi nettali ni su weeru koor masaane jot du am lum doge xanaa rek dafa daan dem ci dex gi te dex gi ndox mu sàpp xorom la daan doon ak jël xobi garab yi daal koy muucu fexe ba naan dara nee na heure boobu ci ëllëg lay lekkaat waaw masalan bu doon tay la bu xasee def noonu heure boobu ci suba lay lekkaat lay defaat noonu la bëgg wax maanaam fàq ci xobi garab yi fexe ba muucu ko naan dara te ndox mu wex xaat ak xorom la daan doon kon loolu ci koor gu ci circonstance yu métti la ko fekkoon waaye loolu lépp sëriñ bi teewul xasida gi nga xam ni mooy xasida yaa xaara dayfin nga xam ne boo ko yor xool nii ci wàllu balaaga di ko xool ci wàllu arab di ko xool ci wàllu ustu da nga naan xasida gi ne xanaa borom bi mu koy taalif xanaa da nga naan moom ci féex la nekkoon ci jàmm waaye booba da mi ngi ci ay métital te loolu teewul xasida gis nga nim rafetee ak ni mu amee jamaal ci wàllu fànn ci wàllu uslub mi ngi wax ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi loolu xasida googu mi ngi ko taalifee ci Mayomba googu ci jamono bi weeru koor di waaj ñëw ngir lan ngir teereew ko weeru koor am ganeen xasida goo xam ni mi ngi ko tàmbalee yaadal bushaaraati bil ayaati was suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari xasida googu xasida gu njëkk yi mooy yaa xayra dayfin daf ko doon tatagalee weer wi di ko gàttandoo bu dee yaatal bushaaraati nag mu koy tàggoo sëriñ bi nee na diggante ñaari yaa yooyu mooy diggante yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati te mooy diggante weeru koor wépp rek nee na luy nduru aw ñam
duggul ci gémmiñam waaw kon loolu métti woon na nee na diggante bi mu taalifee ñaari xasida yooyu mooy gi nga xam ne daf ko xoo gàttandoo ak gi nga xam ne daf ko xoo tàggoo mu ne diggante boobu luy nduru aw ñam duggul ci gémmiñam luy nduru aw ñam duggul ci gémmiñam kon loolu day tegtale ay coono yu métti yoo xam ni daloon na ko ci biir weeru koor nee na bi ma wooree weer bi ba mu jeex nee na bi nga xamee ne bisu korite jot na waaw sént nañ weer yi nga xam léegi bisu korite jot na nee na ma xool sama ndeyjoor xool sama ginnaaw xool sama càmmoñ xëy na muy gàtt nga ni xëy na dana gis nit koo xam ni dana gis nit pour ñu mën a julli waaye nee na ma xool sama ndeyjoor xool sama càmmoñ xool sama kanam xool sama ginnaaw gisuma kenn mu wóor ma ni moom kenn du ñëw pour julli si ànd ak man nee na ma def sama farata ni ma ko suñ borom santaane te mooy julli ayit ni ma ko suñ borom santaane lu jiit loolu ma sangu def julli ayit ni ma ko suñ borom santaane bi ma pare itam ma xam ci sama xol ni man kat awma lu ma génnee mburum koor ndax awma dara ci alal du lenn loo xam ne daf may dikkal maa ngi nekk ci ñàkk gu métti waaye nee na ma way ay bayit daal koy def muy mburum koor gis nga kon nee na nag jamono yooyu nga xam ne moom laay julli noonu it nee na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi ci waxambaane dañoo yem ci man may julli it nee na su ma kàbbaree ñu reetaan xaqataay ba mbëkkant su ma rukooyee ñu reetaan su ma sujootee ñu reetaan lu ma def rek ñu reetaan ndax lan ñoom xamuñ ko xamuñ jaamu yàlla ndax dëkk ba ña fa dëkk man ngay daanaka ñëpp ay yéefar lañ daanaka doo fa gis kuy julit ci circonstances yu métti yi la sëñ bi la ko ak koor fekkoon maa yomba kon koor gu métti woon la waaye sëñ Tuubaa mooy nettali nee na li ma sante yàlla ci koor gi ma fekk maa yomb mooy koor gi nga xam ne moo ko jiitu tam fekkoon ma Tuubaa nee na bi ma wooree koor gi ba pare nee na bisu korite jot nee na nit ñi dañoo bari lool ba sax sijaare bi sëñ bi doon jullee nit ñi ñu ngi ko doon xëccoo ba sax xaw tuut ñu dal ci kawam ngir lan ngir barkeelu ci moom ngir mën ko loola sijaare bi waaw nee na mbooloo mi bari lool ba sëñ bi nga xam ne ba sëñ bi nee na jamono yooyu nga xam ne moom laa doon jiite njàng mi ma doon jàng sax daanaka man nga ni nit ñi am na ñoo xam duñ ko dégg ndax bari waayu mbooloo waaye neen li ma sante yàlla mooy bi ma fàttalikoo kooru Mayumba gi ak kooru Tuubaa googu nee na ñaar yi ma fàttaliku ko mu wóor ma ni sama xol dara sikku ci maanaam xàmmeewu ma ñaari julli yi daal xàmmeewu ma ñaari événement yi mooy événement Tuubaa bi nga xam ne dafa nekk ci biiri dëkkam nekk ci biiri taalibeem nekk ci biiri ñoñam ñu xër ci moom ba di ko jëlal si jaara bi ba di ko lalal ba xër ci di ko lalal si jaara bi ba sax daanaka man nga ni xaw a dal ci kawam mbooloo mi bari lool ak korite gi nga xam ne moo ma fekk Mayumba gisuma kenn ku ma àndal julli gisuma kenn nee na bi ma fàttali ko ñaari événement yi daal damaa xool sama xol gisuma ci ak wuuti daanaka maanaam melu ma ni damaa nawlee xeeb yi gisuma ci ay ko nee na nag bi ma defee loolu ci laa sant yàlla kon gis nga sëñ bi ku suñ boroom yàgga dimbali la ci xolam daanaka xàmmewul ku koy yëkkati ak ku koy suufeel waaye day mel ni suñ boroom fay nag ko mboolem lu muñoon rek suñ boroom fay na ko ndax la mujj sax mooy afawtu anil a'da'i turran li wacci man nafaahum li gayri sarmadan lastu add fan afawtu li waccillahi ma saf wi kalkal yi nee na jéggal naa leen ak xol bu sedd guy ndax yenn saa yi sax nit dana la tooñ nga ni jéggal naa ko waaye tiwul ba tey day mel ne sa biir xol am na lu ca des sëñ bi nag nee na man dama laa jéggal rek ma saf wi kalkal yi amul dara loo xam ne maa ngi koy téye ci sama xol kon daal xam naa sëñ Burhaan lii lañ bëggoon a tënk ci sëñ bi koor gi nga xam ne moo ko fekk Mayumba ñi ngi jéggal bu baax a baax ci waxtaan wi gépp rëcc goo xam ni am na ci di tuubal ñëpp di jéggal ñëpp di sant bu baax Oustaz Burhaan ci ni mu ubbee jataay bi ak ni mu doon doxalee émission bi am na solo lool macha allah di sant mbokk yëpp di gërëm ñëpp di leen baalu àq di ñaan yàlla ñu teewe weer wi ay at yu baree bari te at mu ñëw dàq moroom mi
wasalaamaaleykum wa rahmatulah. LCS électroménager immobilier Darou Salam business waa kër maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Sambuson magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen ñi boulangerie pâtisserie ci weeru kóoru mag Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Mbay business ci produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis original ak Serigne As Bilkan seen coono jeex na ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar